الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel. sunu waxtaanu tey ak sof lay doon di waxtaan wu tàmbali woon ci ajuma yee jàll mu jëmoon ci xidma ak solo si mu am ci lislaam ak ci yoon wi. ñu waxoon ne xidma ci wolof mooy liggéeyal yàlla mu nañ ko firee noonu séddeewuñ ko ci ñetti xaaj ba njëkk di liggéeyal yàlla ci diineem tañ di ko tudde al jihaadu fi sabilillah tam mooy ki jaay bakkanam ak alalam yàlla ngir di ko xeexal ci ay aw yoonam bu ko jamono laajee ngir yàlla fay ko ci aljanna su ko jamono laajut it mu bàyyee yàlla boppam ak lépp lu dellu ci jëmmam taxam ne yàlla ko ndax da koo jaay moom moomutu ko. leeraloon nañ itam ñaareel bi mooy liggéeyal yàlla liggéey bu jëm ci mbooloom ñu ko tudde al ihsaan te moo di jëfal yàlla ci ay jaamam te mooy lépp nit kiy jëf loo xam ne ñëpp a ko jariñoo. forage bi nga bënn ngir ñëpp, daara ji nga samp ngir ñëpp, fajukaay bi nga samp ngir ñëpp, yoon wi nga defal ngir ñëpp. kon lu jëm ci ñëpp rek lool ci liggéeyal yàlla yi ëpp solo ci la bokk. ñu tuddoon ne suñu borom diggée na ci ay yool ak ngëneel yu màgg. lilladina ahsanul xusna wa ziyaada wala yarhaqu wujuhum xadarun wala dilla ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. suñ borom ne ñi nga xam ne dañuy jëfal yàlla ci ay jaamam yàlla fayee na leen aljanna ak lu raw aljanna. alxusna mooy àjjana, ziyaada mooy lu raw àjjana. mu ne ëllëg ñi weddi woon yàlla ak ñi daa jëf lu ñaaw suñuy tiit ak a jàq ba seen xar kanam di njëkk ñoom ñaay duñ ca bokk ndax ñoom àjjana lañuy dëkk fa la ñuy sax ba faw. la raw àjjana nag mooy taw féexale geneen su doon di taw féexale feeñu leen ëllëg ñu jàkkaarloo ci seen ñaari bët te gis yàlla moo dàq fuuf aljanna. man aljanna li muy neex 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 mutul asakay bànneexub gis yàlla. Sëñ Tuubaa di junj ci ngëneel yooyu jëfal yàlla ci jaam ñi am waxee ca Masaalik ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawaa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaaboo ajmain fa yu'maruuna kil jinaani musrain bi ay yuqaala lahum dul janna bi xayri mixdin wa xayri fitna. leen ëllëg buñ jëlee siraat gàcce ko ci kaw jahannama ba ñëpp maase jàq ñëpp maase tiit dana mi yéene kat boote ca kaw ne ana ñi daal liggéeyal julli ñi te yàlla doo nga tax
ñi daa liggéeyal jullit ñi daa liggéeyal yàlla ci jullit ñi te yàlla dong tax Sëñ Tuubaa neen nu ne ko noo ngi nii mu ne ni yéen moom fitna yeeg coono yeeg tartar yeeg njàqare yi yéen bokku leen ci yéen moom dem leen léegi ngeen tàbbi aljanna kon loolu kon ngëneel gënu ko màgg ba ko ñetteel nag mooy liggéeyal yàlla ci nitug yàlla mooy nun murid yi ni nu def ak Sëriñ Tuubaa wala nga ne mooy ni Sëriñ Tuubaa def ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ana nan la Sëriñ Tuubaa def ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa njëkk a tàmbale jaayante ak moom xam nga jaayante ci lislaam bi suñu borom yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote loo ko mu woote ci gëm yàlla ak wéetal ko ñi dugg ci lislaam di dugg ci lislaam ba lislaam dëgër ba mbooloo mu bari la ko suñu borom doo jox ndigal nag jaayante ne ko way gëm yi nañu jaayante ak yow suñu borom doo nangu seenu ngëm saxaaba yëpp jaayante ak moom yéen suñu bàyyi on daka inama yu bàyyi on allaha yadullahi fawqa aydihim ne ko ñi saxaaba yi jaayante ak yow yàlla nangu na seenu jaayante mel na man lañu jaayanteel moo def suñu waa bi ñu ñëwee li mu njëkk a def mooy fas bëggee liggéeyal ñun saa su la mu njëkk a def mooy jaayante ak moom ci xolam baayatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida jaayante naa moom ci sama xol bi nga xam ne sama bët gisu ko loolu ci njëlbeen la na doon sama bët gisu ko sama xol jaayante naa ci ak moom te di ko liggéeyal def liggéey bu muy farata ci man baayaahu alqalbu ma al aqlaabi ka misli bayatil malal alaami xol bi jaayante naag moom ak xalima yi ci di bind ni nga xamee ne mbooloo mu njëkk muy saxaaba yi noonu lañ jaayante war ak moom rek noonu la jaayante ak moom ci sama xol baayaatu xayral mursaliin feex daqtiraab naawi hijratin wa nasrin ka sihab ba jaayante nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca tumuranke ga muy ca biir tukki ba waaye am yéene nag na muhaajiruuna ak ansaar ya àndee woon moom di ko liggéeyal nañ ko doon liggéeyale mel ni saxaaba yi rek kon def ko muy wasilaam ala alladi taxatuhu wasila laka wa ahwa fi'lahu wa qil yow suñu borom jàppee naa yonent bi saasam muy sama wasila ci yow def sama bànneex nag muy di ko roy ci ay jëfam ak i waxam yonent bi saasam mujj nekk wasilaam yenn wasilaam képp ci borom nga xam ne amul yenn wasila bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maali siwal muntaqa lil malikil waali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali uma wenn wasila wudul muntaqa sallallahu alayhi wa sallam ci sama borom yi nga xam ne mooy almalik di alwaali te doy na ma nag sëkk tam mooy fegal ñëpp tiit ñëpp njàqare du ma sàkku nag wenn wasila wudul moom it nag laa abtagi gayra nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila du ma sàkku wenn wasila wudul moom te defal na ma nag njëkk jëmaleen njëkk ci man ci sama biir noonu ya waxara li anna rasulallahi wasilate xad an ilal ilahi leer na ma ne sa rasulullahi rek mooy sama wasila ci lu dog te sama borom subhanahu wa taala am ne kon doon gi mu doon wasila ci moom nen dem na ba doon lu leer loo xam ne mboolem ku amum xel ku nekk leer na la ne xawjuma ci gannaaw ku du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu ndax daa wax ne man de su fekkoon kaw suuf si fekk ba fi lenn jenn jeexit di bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkuma fi alquran
fekkuma fi hadis fekkuma fi daal jenn jeexit yu weesu rek ne asamaan si daana ko tiim daana gis biddiw yi ma gis loolu am naa lu ma leer ci sama pas-pas sama cofeel ci moom ci ne li ma bëgg dinaa ko am naa ko liggéeyal ba li ma bëgg dinaa ko am sama aju dana faju ci moom ci cofeel boobu mu ko sopp ak yéen ju dëgg jooju maam ci la taxaw ci buntam na di waxante moom ko yaa sayyidi ya rasulallahi ya garadi inni la dal babikal masfuudi fi qarani fakun maini ala nafsi wa xud bi yadi wakun xijaabiya fi daarina an mihani yow sama sang bi yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow su nga xam ne yaay sama ximinteef maa ngi ci nii ci sa bunt mel ni kuñ fi tëj ku mënatu dem naka doon sama ndimbal ci sama jëmm te jàpp ci sama loxo nag te doon sama kiiraay àdduna ak alaxi ci lépp luy coono wala lépp luy fitna mel ni kuy néggandiku nag benn gendiku wax dana ci am teraangay saafu xanteeg soppem boobu di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa sayyidi yaa bughiyati yaa matlabi haati mubaayatun ila yawmi liqa xata yusaafihaka almusaafahata allati yarju wa yaxju an yakuna muxaqaqa yow sama sang bii di sama xeminteef di sama càkkuteef li la jaayante la goo xam ne dama ko jaayante yow li dale tey ba ëllëg bis penc néggandi ko nag saafaxante boo xam ne dinaa ca yaakaare jottoo ca ne daa nekk lu dëgg loo xam ne la ma bëgg lépp dinaa ko ca amee nga xam ni itam dem na bàgg ci ne su fekkoon kuñ mën a jot la day dinaa ko jot su fekkoon kuñ mën a jot la su fekkoon si mayees na ko jote deret dinaa ko jot su luñ kuñ mën a jot ci làmmiñ mbaa ci loxo mbaa ndëggu dinaa ko jot fadaytuhu law kaana yufda bidami wa bi lisaani wa yadi wa qalami del waxaat ne soo fekkoon deretam daa nar a génn moom yónni saa su deretam nar a génn na sama deret tuuru te wutu ko su deretam nar a tuuru na sama deret man Sëriñ Tuubaa tuuru wuutu deretam su naree wéri di naa ko wéri li te moom wér kéng def naa kenn àggu faw ci cofeel dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daa i jismihi wax ne sama deret sax ak samay waa kër samay doom yëpp jote naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani li sanada nga xam ne kon dafa dund ci tarug aju ci moom tarug aju ci yoon bi saasam waaye di ko dund ci biiram di ko dund ci bitteem cofeel ga laltaayu ko nga xam ne liggéey bi nga ko liggéey lépp cofeel la ko laltaaye wax ne itam bëgg yi ko bëgg tudd naa ko ci sama làmmiñ bind ko ci sama xelima li ko dale ci asasi ba ci masasi boxtu bi xobbil muntaqa bi kalimi min asasin li masasin bi qalami tudd naa ko ci sama làmmiñ bind ko ci samay xelima la ko dale asasi mooy ci atum junneeg ñett téeméer ak benn muy at mi yoonu mu di sosu ba ci atum masasi di atum junneeg ñett téeméer ak ñeent fukk nga xam ne juróom benn at la ca teg ñibbi si Tuuba mi ci njariñ bi mu bindee xasidaam googu mu tuddee silsilatul kiram fii tartibi ajdaadi sayyidil anam wax na ci njëlbéen ga ne qaala al muhibbu li rasulillahi muhammadun sibtu habibillahi kiy wax mooy ki bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muhammad nga xam ne mooy sëtub habibullah kii wax daal mooy muhammad mi sëtub mam balla aysa te doon na ku bëgg lool rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax nag sabab si tax mu bind xasida gi sabab si dafa ne walit taladdudi
walit tabarruki bihi li kay ndax nuuqaa jami al mahlaki walit taladudi walit tabarruki bihi li kay nuuqaa jami al mahlaki dama ko def ngir rek bànneexoo sama cofeel ci moom waaye ak ngir barkeeloo ci moom ngir ñu fegal ma ëllëg mboolem xeete alkande yëpp biiral ne ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax nu ci barab yu bare du benn dañaa du ñett ma su ko lim sax dem ba koy giñ di ko giñ billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi ginnaa ci yàlla ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxin ne yonent bi saasam moom a gënal mboolem bindeef yi moom ci gënal ahmadun muxtaaru xataan lii ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab mboolem li yàlla bind moom ci gënal rasuluhu sayyiduna muhammadu ahabu li min kulli xalqin yuhmadu mi def yi luñ baax yonent bi moom leen gënal waxin ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama bànneexub àdduna amul benn bànneexu àdduna bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi lati al-bahrayn xad maraja waxin ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama diine faf diini ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al unaasi diini xubballahi ma xubbi rasul alayhi taslima ma kulli rasul waxin ne bëgg gi mu bëgg yoon saasam doy na ma koom solo menn koom mu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganimtu xubbal mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi ndax yonent bi saasam mooy xemam teefam ci mépp mbir mu mën a doon moom rek la bëgg nabiyuna al mustafa xayru wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sama xemam teef ci mbir mu mën a doon moo tax ne lépp lu mbañ nag bañ naa loola wax ne sama kóolute fegal na ma bëgg lu dul lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg yaqini xubba ma la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam mooy sama saafara si yaram duma saafara woo ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sama saafara su xol itam mooy saafara sama yaram mooy saafara sama xol shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi tudd aw turam rek mooy sama wéttal di sama mbégte den tudd yonent bi aw turam rek moo may wéttali waaye itam mooy sama mbégte muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa a'daa'i wa raxaati tudd aw turam mooy sama wéttal di sama mbégte di sama leeru xol di leeru samay cër itam di sama noflaay it tooxa sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati neen rasulullahi mooy sama mbégte mu sax dàkk mooma tee faatu teema loru waaye itam mooy sama aljanna itam habibi anisi fiqtirabi wa turbati shafii gadan yawman yulaqil idatal ba rasulullah itam mi sama soppi boobu mooy sama wéttal ca ba ma nekkee ci tukki ba mooy sama wéttal ca ba ma nekkee ci sama biiri kër kon bu nit ñi toogee ci man wéttali wuñ ma de waaye rasulullah mooy wéttali dem na ba ne Sëñ Tuubaa neen tudd gi ma tudd Muhammad Sëñ Tuubaa neen tudd gi ma tudd Muhammad bokk rasulullah autour nee na mooy li ko dàqal lépp ëppal ko bànneex gënal ko ci lépp lu ñu tudd ci aw lam yi ba ko suñu boon teralee tiraangay am tur wu tedd woow yi neen loolu mooy daytalu xéewal ci moom nga xam ne yaa yor na ci ak cant ak tagg yàlla subhanahu wa taala ci defal ko defal lool ahmadu hada qaala inni ahmadu fa inna xayral xawli inni ahmadu da waxee ne ki nga xam ne mooy doomi sëriñam nga xam ne gërëmul ci boppam lu dul tudd gi tudd Muhammad rek loolu dong la sant ci boppam xaala ibnu cheikhihi allati la yahmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu
wax borom ne ko yow sama borom yaa ma tuddee Muhammad yaa ma ko tuddee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga may ci barkeem itam ma dëkk ak moom ni mel ni ay ñooñam ak saxaabaam sammaytani bihi fa hab liya bihi jiwaarahu ka alihi wa sahbihi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax ne mooy tonoom mooy kóoluteem mooy mibitam mooy xéwlam mooy bëgg-bëggam ribhi hubba hibbi rabbina al ahad li wa ci man laysa lahu kufuwan ahad tuusi anil igraqi wal kulumi mahabbati madinatul ulumi bëgg mu ko bëgg dal moo ma fegal ak lap ca géej ga moom fegal itam bépp alkande bu mën a doon te it bëgg mu ko bëgg dafay màgg di dolli ko waxtu nekk tan mu mahabbati alladi lii haajaha rabbi lesi kuliyati xad wajaha su ma waxoon ne ci alxuraan zuyina nas hubbu shahwaat min nisa lim su ma nee na nit dañ ko mooñaale dañ ko taarale bëgg ay bànneex bëgg ay soxna bëgg ay doom bëgg ay alal suñu baa neen bëgg yooyu yëpp nag bëgg yooyu saa su wut na ko ci man bi man bi hubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla yunmi fuaadi hubbahu hubbal wara fa kayfa la wa minhu ma sujara yàlla na suñu moom bal dimbale bal dafa tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg taalibe Sëñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu